Assalamualaikum. Ma ngi nuyu ñepp ku ci nekk ci Trésor Center. Mané ko ku dañ xar nak ak ci na di sama borodo di Ibratal LKJ. Mané ko moy tay suñu guest tay, suñu guest bu mag ci Nawasan Studio. Bu ñu amam mom tay Wally Seck versus Pap Diouf. Yépp lu bëggal leen rek askan bi bu bëggal ngeen contane. Way xamna ci kanam tuuti di ngeen ko gis LKJ mu fi, so dañoo playé gum nak so musique yi nga xamné moy mix and blend den ci kanamé tuti deug door nak ci competition bi ma mom mu don Pap Diouf mu don Wally ndax jamono bi limi démé légui fuñ jaar rek di won nit ñi ay misal luy xew ci jamono bi su ko défé nit ñi xam kon ma ñew ak yeen ci Viviane ba ci kanam tuti mix and blend happy sunday pour ñep family yep comme ay sun jabar yi diko may mo dem ko xamne yeen ci bir ñu la ko deglel daw saw on LKJ live in the building kon tay bu ko nara tay jël sun togu ñen tok ko defé ñen xamle tay du yomba ak yeen mané ko jere jeuf suma sister nuy na la detu bajan bajan sa kura wali mané ko yenal yalla may tane my sis amu morom borom ci den tay mom du yomba tay té ci ma ci donen ko jakkal yena ko mom enjoy len fo len bu ko ci emrek ni info dañ am guest nak tay di guest bu mak di batal di suma mak di suma xarit ni bokk askan bi bokk liggey bi tay mo ñu fay ci ndaw saw ko ñu bëggal askan bi ko dëgg ci kanam tuti de ko defé ñu jakkal bo gën digal Enjoy. Manako saw ko leer do borom nak ak rew ya manako ni na la di ni sali daw may dalin ali ma tay jox jox ji ba jox ni na la ma ngi nuyu ñepp bayu ma kenn suma numéro jum ay suma jabar nak mom special ni la sali daw yaay xalé yi yang ci bi daw sa mère borom du ko ma lepp ci mbugal la tay tay ci brata ak badu daw ñu nekk fi ci tara rek ko dal len mala ko wa gisuma day gisuma bay nga wetuma bay li ngay def hey happy sunday pour le dire all friends and family men enjoy ñu salam tege rek ñi tek ñi ñu taxa tok fi degala jere jere bay ni def amulo volum wa hara ma sey bolum duwal Wali Seck nak versus Pap Diouf.
all about mix and blend. Now sound in the building. Okay. Wa tax na dal mo na ko wala nga ñu rek dal sen ko wa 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 mo na ko jeureu jeuf ñu leen na beggé ñepp di leen nuyu ku ci nekk sa tour ak sa santa di ñaanal ñepp jamm ak salam dañ ñew tay pour bégal leen avratal ak bodundo ñofi nekk tay live on daw sound studio pour bëgg ñepp ngeen bëgg ñepp ngeen contane diko jaglel molem ku toga sa borom keur di enjoy sa dimanche ngi la ko jaglel bayu ken gor jigen mak ak ndaw maneko sopul ardo borom nak ak mewya jojo badian maneko ñu leena nuyu ye ñep alimatu job joba jiba job ñu leena nuyu salindaw sandene borom dukuman ñu la nuyu maneko yaay xalé yi siri badu ndaw maneko yaay borom di len bëgg rek di len bëgg rek ngeen contane motax tay ñu andil len happy sunday ak suma mag di nga xamne moy Ibratal LKJ nga xamne sa yu nek rek dafa jog pour jappalé foko o dina jog studio bi nak ñun ñoko mom ñun ñoy borom kon li bossam la suma boss la ñun ñoy ñew tay pour bigal len goor digeen mag ak ndaw diko may molem ko xamne ya nga togo sa borom keur rek nang la ko jaglel dila wax ne la happy sunday di o nak ki nga xamne moy Ibratal LKJ su ko defé mu ñew nak ñu commencer programme bi ma dama gën ci titi parce que nak Wow, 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 wow
Happy Sunday. No stress. Stress free lang yun. Wow, wow. Siri pera mo? Kukoy halubang kura. Duka may bela pa yung jay, sumadigin. Yay FJ, yang kibir, sorry. Ada maseka yang sibir, seka-seka naging bau. Mega-mega yung bigil, sampai ya dengar, beri-beri. Si, yun ako yung rin jigil ni. Wow, wow. Duka may ami. Ramatulay from Tanibing. From Angel Chair. Happy Sunday. Ada Ibra Kral LPG. Bayu Astutal. Bayu Mohamed. Bayu Abdul Rahman. Yang Sipir. Sweet. Ayo asal. Happy Sunday. Wow, wow. Stress free. Super toko lo. Tunak mo. Yung bukara kimpik. No stress. Malang kapadyan. Sakura Wali. Ayo mati jok, jok. Yang sipir. Wow, wow. Sui. Untuk dapat kesawaran yang sipir. Aku dah keluar. No stress. Wali orang tengah hamarak menyimpan jumlah gaji menyertai kursinu RPJ representai Papu. Nah wali saya kacau saya kacau hal malam. Wali nak saya nak mokoro. Wow, mana kau jirjen Jeff, jirjen Jeff. Di tolong ini ubi wadrek di ni nyep. Bayum ken gur jigen magagandaw. Di nyanal sun Jabari, di nyanal sun Domi. Dinyanal sun yai yalla melen fa bu guda awer gu yaram dinyanal xalé yi nga xamné ñoo wajé dem school élek nak yalla defal leen jamm ci yoni school bi jox leen liñ bëgga ñi nga xamné amaguñu jëkër nak yalla melen jëkër ñi out nak yalla melen ci lu gaaw bala at bi jeex mo leen kuy xaar yeen na ñew loy mu ndi xaar rek la yeen na ñew ci barke yoonte bi ñu dem rek ci mbugeel nak tay bala ibra di ñew ibra ta la nga fi nak duga sina dem su ko defé nak ñu ñew and ak mom ci li nga xamné moy concours bi war xew fi tay tay du yomb nak wa tal demba kon ñu dama gën rek ci ki nga xamne moy benen bugeel gu es di ko may sun jabar yeb nak bayu ken wa man ko salim daw ma tay nok la ku mer mata sa bakke wa wa li Kau tu bukan teks awal, rek nyawa sebir. Aiyah. Jika mereka lepas bukan teks awal, rek nyawa kau jadi. Ah, sui. Wow, wow. Apa yang serak? No stress. Wow. Okay. Wow,
Assalamualaikum ñi ngi nuyu ñep bayu kenn goor jigen mag ak ndaw di wax nak tay dañ ñew tok fi pour bigal len bigal sun jigen ñi bigal sun goor ñi di fi andal kan ipratal lkj di magi xalé yi mo ñew tay mo nek sun tay ges gu mag wa mum sax dukan way li bosam la ñun ñoko mom ñoko liggey wax deugal na yalla kon ñing ko gërem diko sante bu wax bu wax nak sa yi ko owe rek dina ñew bay soxla yep ñew jappalé ci ki ipratal lkj mom tawé ñoon nak mu ci bir kon tay mom ah dañ leena bëggal rek bëgg yi ñëpp ngeen contane bayuñ kenn nak goor digeen mag ak ndaw di wax né rek né li tay ku ci bëgg duga mën nga duga wala ku bëgg call sama line bi mën nga call sama line bi pour participate sulu affaire bi né xé wala nga am dara lo ci sani mën nga ñew yo welcome yang ci bir bu kenn ndaw nak affaire yi mom ñun ñëpp ñoko mom su ko defé nak ñepp bekk contane di leen wone happy sunday dimanche jamma bu ken mer ku mer bokulo ndaw sawn indi building ak lkj kon andakan asan bu asan ju asan jaay de ñu bigal leen tuti de lkj ñoo ko wonga de ka fatel ci sister hadi ci tu pinte ko ko borom bax la
beaucoup de monde conseil, beaucoup de monde. Je suis content de vous dire que vous avez une bonne vie. Je suis content de vous dire que vous avez une bonne vie. Je suis content de vous dire que vous avez une bonne vie. Je suis content de vous dire que vous avez une bonne vie. Je suis content de vous dire que vous avez lain lagi dia ku putar regal ku putar dua rek dua lagi lu buka wah dal mako tay wow wow ayo ha majigin wow wow mana ko prom bamin ham lu jallo ku ko santam bi mom sati na baté la rek ma ci xam dara yo jallo sati no batela wani la ni ki so bugue mom sa sel yep dos tour de segon tour bupp na sa se joxe ko bam je tak waw so bagi bo wala ge dem do ko bi yalla je di din ni mel la mo na ko yaay yaay waw waw sun ñu ko ci bëggal tek sa way rek sa tour bi tiñ ko sans cette tour bi sans ces fausses tour bi c'est comme tour bi yépp jox ko sa diker waaw waaw di comme série à la 17 borom den ma apply jaay ci ma borom bu baax bi ñu la tomé jaay jaay ta jaay yalla yalla bakk ci sey bi jaay Yalla yalla mo ñaan Yalla yalla mo ñaan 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 dal wax ne molem ko xamne da nga bëgg sa jëkër ba nga nop sa jëkër rek sa tour bi sansé ko sansé le fausse tour bi second tour bi yépp jox ko sa jëkër ndax ñu ñëw seen buuram ñu leen di nampal waaw yalla yalla mu ñaan astu jaru sama fatla yëpp ay sama jallo jallo jëbi hapu tes rek no stress yes ha say ay mama you only want you ko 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 ndebal tek sa way dal sa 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 tour bi ñaari tour yëpp sa sa ko tay mom ci rek la fay tay wala waaw waaw suñu mëna ko jabu ci ci ngari ma tebel waaju wori te di nga content tay tay walé fi nekk tay yeen ma lay fi nekk tay ko ko séri ala di séka kon li ñu def rek moy ñu bay leen ki nga xamne moy LKJ waaw den su ko defé rek momi tamit mu nuyu wante ak yeen ndax tay moy gangu magga gi tay ñu ko gërem nak duko santa mom ndax fi mom mo fi santa moy borom fi mom lu mu fa waxul kenn duko fi wax waay di leen waxe tamit rek mo leen ko bëggante ak sa way sa santa bi sansé ko fausse tour bi second tour bi téñal yépp jox ko sa borom kër ndax ñuy ñëw seen dibirong ñoo leen di nampal digala nak yena amé kër gi way ñun ñu amé yépp wa kon ñu balé na LKJ duma d'accord bobu
duma d'accord nak ñom ñoño nampal ñom ñoy seen bibirom duma d'accord mon say ci jigen ñu la nek du len wax ne nak welcome back again bibir second time ma ngi tok jappal suma jambour nit dimanche mom xam nga ne dole ma fi lay gis sa nit dimanche dama lay dem ci fouba sa boy sa ñu seen ñay fa la ñu añi ataya waxtan ba du ndaw ni ma tay dal dama la fi soxla dama la challenge mané ko challenge bi pour lan mo dama wali seka versus pap diouf mané ko ah lolu pour kagn mo dama next week ah mo yakar na next week mo dék jëk rek dougal poste yi ah mané boy ci kon ngeen balal ma ha ah di ngeen banu ci involve bi mo def suma dawé dama lé fancy down so ngeen balal ma tay duma mëna ñëw ci campé gi ara ma ñëw jakarlo badu ndaw last time bi chon seka wali seka bi lanu lesinam bentay ci ñako lesin bentay mo dama dal fu jaar rek dafa bëgg fiyeku so ba diko wax baxna legi yow bëggalal gaay bi ci karam den ñew man may represent pap diouf mo may represent wali seka té nak dinañ dégg nak ay pap diouf yo xamne ken musu ko dégga ngeen dégga wali yo xamne musu leen ko dégg waaw té mom ah mu ngok dal fancy paré leen dal ah di leen bëggé nak di bëggé gaay listenasi yi nga xamne ñu nga support sumo rek ju baaji ba ñu taw ki ben di kon support di ko di deglu ci li fi dal because li dañ ko ibu pour ñepp pour yefi diine ada ciosan lo hala rek la jëm pour ñepp la wa ñu ngi ol ak ñom ni ñom langs ngeen ñoo sponsor ngeen jappasi nda affaire bi gëna yaatu ñu ngi ol sponsor sa welcome dal ñoo leen ngeen jappasi ndika dañu baye time di leen ñoo di leen entertain di leen bëggal so pour équipement ci gëna yokku yep pour balu ndaw rek ci ñoom bi gëna dem kanam so ñu ngi leena ñaanal jamma di leen wone no stress happy sunday comme ni ko leen doxale so ci kanam di leen ñew den man dina represent pap diouf mo mo represent wali seka so balu di la mon pour ñoo di doon fans yep nak waaw waaw kepp ko ñu sétan rek yang ci biir waaw may mel leen tay sunday bu dal tay mom do yomba tay di yomba te mo leen ko ci soldat la dal ci mes dara yi waaw mo leen ko xamne tamit da nga sa ordre won malan solal tubi rek tek malan ci kom de tu ko def ngeen xamne du yomba ñu leen na gëreem ñepp mo leen ko xamne ya nga sétan ñu leen na gëreem di leen wax na li dañoy ñew rek pour bëggal leen bëgg rek ngeen contane bayyi ken goor jigen mag ak ndaw mané ko Fatou Fall Balago suma jigen nuy nala di nuy ñom wudé di nuy ñom jojo badian bayyi ken la ci mu ci bayyi ken dal kon Ibra Tall nga né LKJ waaw la gi demal regalal gaay rek man ma stop waaw mu nga defaru waay grawul kon ñu ñew ak yeen rek ci ki nga xamné moy walé ak jolé waaw baxna dañ ñu bëggal leen fa ci kanam tuti Badu, yang itu di am ay fans le, yang itu di grup jalan dal le tim Badu. Wow, jom ni kalau wali. Kalau wali. Wow. Aku jalan ke semua suri lah, semua semua sister lah. Hei, lu masih boleh berkerja. Hei, hei, lu masih boleh berkerja. Hei. Wow, benar tu. Kau semua tu lah, semua tim Ibra. Wow, melayan yang semua kami. Punya gerak masih ni kuda kuda tu ni. Kuda ni, kuda ni yang sangat efek. Anak kau kan lef kan lef kan Je ne sais pas si je vais te dire que tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si je vais te dire que tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si je vais te dire que tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si je vais te dire que tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si je vais te dire que tu es un peu plus de temps. Kalau lima sebenarnya lima kira dah hukum. Wah, jam bot malam saya dah siap masuk dalam sini. Dah tes semua untuk jamak ibra tante. Ini dua. Ya tu pegang dia punya kan pasal. Wah, saya mau dengan big banyak gitu. Wah, kalau mati jual nafas jual. Ah, ia mana mati kaju. Ah, mahal kan? Jual jual pecah tak? Jelas nanti kita beli jual. Ah, wah, jual jual tu semua fancy lah. Malam jual tiga, indah mati. Ah, jual jual tu semua fancy lah. Semua kita sila berlari.
ah da démocratie lañ wax way way Yes sir. Sa bala yippi kay nga wax ma ko ni ko ma bi ma ko defé ma ko defé ma ko Wow.
Wow,
Thank you.
papa de Watim Pop Diouf. Waouh, les gens de Harlem Bonnet Papa Diouf, mec. Hein? Il y a un peu. Wow, Mako Grand Frère, c'est comme une flamme. Le sourire. Wow, salut. Salut. I'm a zero for singing. I'm a dreamer. I'm a little.
way sa way suma tul ah zahra way wa ya ya sama ne ko ko suma etu da Thank you.
Wow, jërëjëf monako contane nañ monako li mom dara daxoko wax deug dañu ñëw rek topul bégal leen bëgg ngeen contane wow di leen wax ne tamit ne Gambia December ñu né cultural weeks yi bari nañ lool sol sawang fa waka jañam fa from ñu né 25 December be on the force waka jañ tamit amna papa ndjay chopet ak bastion kon ñu leen wax ne Gambia bi du yomba xamna la dinañ fi ñew ak aji makata waxtane li nga xamne moy cultural event yu xew ci Banjul suko defé molem ko xamne ya ngeen def rek nga am fa sa wursak ci yalla ak yoonenti bi du nonu wa ko ñu leen na bëggee ñep yeen yi nga xamne yene sun promoteur yu maki di waka jaan di sol sow jog Malik Dieng dem sala yigo bayuñ ken di leen ñaanal fan bu gudda ak wërgu yaram ta gore mbay yang ci bir mbassu wa di ñaan jamm rek sun bir ndax jamm ci leen lepp xej wa Ibra la wax ci lolu lolu rafetna kon ku nek rek ñu bay wante xel rek xamne aduna du dara ñu am ku nek ene wante jama bëgante sopante lolu la yalla bëgga waaw ñu bëgge rek am nga li mom dara taxuko mo gën sagante ge khuluge khasante ge li jaruko aduna ci dafa jébe paré ne la ñeka ben rek waaw jugo do li la yalla bëgga su ko dé li ñootu rek yalla dinañu ko may waaw di ñaan yalla jama nak fepp ci aussi aduna ci Gambia fo halat waaw ñu tam fi ci suñ biir ñun tam di signal jama yalla defal ñu jama ñi febar yalla may leen wër ñi gëna aduna yalla tek leen ci aljana yi gëna ko ñu ñi fi def yalla baye gum ñi fi ba ci kanam amin ta yalla tek ñu ci edina siratal mustaqim amin yalla waaw li wax ne rek ne wan lof li mom ñu non leen jappante rek waaw nek ben jërëjëf Moussa Diop yang ci biir waaw li dafa am lu ko waral nak Pape Diop fi ak Wali Seka bi lu bari ci so xamna suñ paré bala mbir bi jeex dinañ tok waxtane ko wa ki nga xamne moy LKJ di magi ñi moy magi DJ nak ci Angleterre ak Gambia wa degene yalla fi lañ ko fekke muy musique fekke fi ñom sol sow ñi musique fekke fi ñom waka jaay ñi promote ñom jog Malik ñi promote ñom pa gore mbay ñepp ñu leen na gërëm mbay ñen ñi leen wax na leen arbi ñi ñoko mom ben bop la te ker mënu ko xat ñaar DJ yépp ñom Omar Dafé ñom Moussa Diop parce Scotland bay ñu ken goor kuñ lumul rek dañ la faté wone waka ji koy wax suma ndoy man duma sabaram waaw ko doy nak suma seri amina abdourahman ndjay waaw ko waaw do ko may ki halay wali lay waaw halay waaw em ndjay mo xamna ci wali waaw sali ko mu ci suma bor waaw na sali nek ci yow waaye suma halay wali bu len djema djel ñu andi sa bor do lu yoon bu traité suma gay nan du ñoo len jox ci kata parce que man la gis nak yalla ngi nako boss na len waaw wali ci lo pa gore mi nga xamne mom moy fi represent wali amna lu ma inbox ron waaye duma ko woné waaw no dede mom ben ak fum ko rek mu yaaxu contract na fi yaaxu du kasse waaw dama jox rek ci benen wali ha fum sa gore ko harma bi du ko may ñep yow la ci bo du ko may bo no ka bara ba le wa khima yes sir yow la Oh wow, I said yalla geri, yakko mom. Dara koy jay koy def ko tawagan, ko ko tawagan. Degala, degala. Mo degala. Usajo ko sab kuswa. Wajjo ko ko sama walu layla. Ki ma xam ko dem, wow, soro ko jay. Gane, chew way. Go to the number of the way to have a good job. Take it. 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 Take Okay. Tahmadi.
Yo,
Thank you so much. Lovely, very lovely. Ngimbala walu majase angle all of you, you know. Oi, oi lulu. Wareko bala mo wona ne rekin am fa pa gore ak na. Wa pa gore dina bala mo wona ne rek. Wow. Gen am pa gore gen am dafe. Sen side. Wow, wareko Ibrahim wa wala supporter rek.
Wow, li nga def rafet na nice na torop. Jerejeuf. Definitely, definitely. Mané na pick up yeen yep, yeen ñaar yep. Why badu? Why badu moy joxe affaire ci yo da nga melni hen da nga hala sono tuti ya nga hold back Ibra. Johelo Sansi Chulsi. Amna xalé pap di fi mom. Ñom yarapuñ ko parce que waay mo Bayas man ko johel way daga nek saati wali way graw do ko la yaagi ko ko de bon wali ko ko fal bi Wow, whatever. Thank you, lad. Very much. So, like you say, when you see Facebook, thank you so much. Ini kena. Anda buaya kau jaga lah. Bagilah. Bukum ya yang paluari. Tu berada. Sama nyawa.
malako ya to bu yaay bira ma ho no de ngoro ko baa ci ko ala ci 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 yoro ha ha bu te yalla wor sama ke bonde ali wali age fende ali wali age fende ha kun siri adamangi chuwai Oh, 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 Andam bakta siti borom nam kay dil lo wa sa chu rai ngam bunu go sonal borom wal ma da sam wa wa ay dig sam walay shiri adam ki ana khalay wali wali bay du da ha wal ma da ye da ta fasi de wala ga dig sam borom wa dit wai guru andam bakta siti borom nam wa wa We are the Tu vois, voilà pour ça faire là.
is all about Mick Semblen, Bogorek and Kochan, Saint Dimas, Dinner One Happy Sunday. No stress, stress free. You know, come and rep the color. Listen to me. Love you, Jamas, and I love the page. Jamalek, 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 Jamalek. Just keep. Thanks, Empress. Huh? Ay, why? What have you to my side? Look at my fancy. Wow. You look like a lot. Wow, this is all you have not done. Buy in camp, go to get Magandao. Dañu ñëw rek pour bëggal leen bu nga ngeen contane di platane nak sayu fure rek dina ñëw parce que ñu amal leen happiness sonde free pour bëgga suñ fancy bëgga suñ jigéen suñ jabari ngeen tok contane ngeen tek ci kër yi su ko defee jàmm na ñooy ndax jàmm su leen lefa fii contane nañ si yéen boom nag andi fees voilà suñ taalim mu ngi am nag à lancion sale foofu si xaj nii waaw Frampton Park nako ñepp téwé ñeu support ko waaw koku suñu jigen ju bax la muy Sir Xavier ba di 1st of December luncheon sale fofu nonu sa hakni Frampton Park nako ñepp ñeu jappalé contane nañ ko ci paré dafa ñu fa adresse bi rek ñepp gis ko waaw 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 ah ali fa tuddé na ma jël copy waaw jëlal mé na la ko jël na copy merci ali ma jëlou Ali wali wahabu yo papa la jor ya yu rashid maro ana khale wali wai lepp yel la lay walay ci wai ana wali ya ngeen melo ana wali ya ngeen melo ale wali e wone ci dira ala ci sama ka yo ko ko tisbe ka ya ya Wow. Pour ngeen contane di ñaanal suñu jabar yi ñaanal suñu doom yi kamandoy dina ko may yaasa soxna bayu ta soxna mu ne wali rek mom waaw mom ñom xalé wali lañ parce que ñom da ngoy xam ci da ngoy solo gisé sa da ngoy gis ci ñom xam ay xalé wali lañ waaw te nga baye suma gaay yi nga jema tagga ci roo non non tagu fa len tagu la ci man la legi legi ma gis la nga naan gaay yi nga li fi di leen non yo ya do traiter suma fans la len di xalé wali ticket yi yo kay ya fi wax lu le di fi di fi waaw parce que lool la parce que ticket yi walé ko joxe free non mom momay doxal way baye len ñu support ku len ne way degal way mo lem ko xamna dal ok dañ la jël ticket pour nga dem waaw comme nga fay waaw ñu ngi jakar Wow, ak sun waji wow bay babu su waji da mariyan jos ne mu ne du koy wow
Salam jalo Pak Juf.
selon ko fane rek ko fane ni selon beugé beug nañ mon ko dina ñaanal jamm ak salam ak ni ñaanal yépp fën bu gudda ay wërgu yaram ci way Je vais vous montrer comment vous pouvez faire des choses.
xalé yi wajjat dugg ci school bi tam yalla yobul leen na jamm me leen ay friends su baax ñu leen na bëggé yeen ñëpp di leen wax ni jërëjëf jërëjëf ba benen yoon inshallah thank you very much ñu leen na bëggé ha ci frite bi fofu nono ci pamine xam diko def ak ñi nga xamne ñi ngay def liguey bu rafet mbay massu ñu la wax na la ko kep ko bëgg frite tam wa pamine xam gis nañ pa gore mbay mu fretal leen ndax ar bi yeb ben la ñoko bokk ar bi dafa yaatu ku ñoo be sa war nak du tey nak mu dess fi kon jam ak salam rek lañu ñaanal ñep fa bu guda wergu yaram jërëjëf jëf jërëjëf ba benen yoon waaw kon ñu tagato yeen rek den su ko defé nga xamné ñu né jamm ci la lepp xej waaw ñu tek last track bi rek ñu tégal lan ko ñepp su ko defé ñu tagato système bi mo xala dem down rek da waxtu bi mo jot waaw kon ñu mëna bëggé di len wax jërëjëf ba benen yoon do leer bena waaw la bu len